asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm internautes yi ñuy bàyyi xel itam ci Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat nañu beneen yoon ci waxtaan wi ñuy seq ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum doomi borom bàmmeel bi élève bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy bi tey ñëwaat nañu fii ci saalu sàkk pexe ngir fas yéene jàngat ndaka la Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy di sàkke pexe ci jàngoro yi wéy di sonal askan wi ak itam ñi nga xam ni dañu am ay jafe-jafe ci seen wàllu àdduna tey njéem sopp na yàlla dinañ ci waxtaan wu yaatu sëriñ bi nuyu naa la nga nuyoog askan wi nuy seetaan. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ci sax dàkk sëriñ bi tey dañu jël benn jafe-jafe bu nga xam ni ñi koy dund sonal na leen lool muy faiblesse sexuelle mu bari nag ci ay anam yu muy feeñee ñu bëggoon laata ñu cee xuus nga wax ñu bu ñu nee diw dafa tële yan xeet moo ci am ak yan ñoo koy faral di sabab. feebaru góor mooy sang bi jamono dab natt wàcc ci kawam te mooy kàttan bi mu doon yëg bi tax ñuy wax góor pour liggéey dundee mi ngi ci moom waaye kàttan bi ñu soxla pour wàllu digganteem ak soxna amatu fa muy ba tey ñaari cheikh yu bokkul te ñoom ñëpp ndigal moo leen ci bàyyi kon ñaar yëpp a war a marché biy dab góor nag ba nga am gàllankoor du sëy yii yëpp dina ko def muy ñaar ñu ànd te waruñoo ànd nobel mi ngi fi cofeel mi ngi fi mais rab yi d'accord bu jigéen bi di fiire ku góor ki di fiire ku jigéen am na ñu koy jaawale takk xala mais du takk xala moo tax mag ñi nga daan gis buñ la daan préparer lune de miel wax la dama ut saraxu beref muy doom bi génne ci xaal laataa ngay jël soxna ngir barke bi nekk ci beref doom bi dëgër gi mu dëgër nga am kàttan googu law gi muy law yàlla lawal mbir yi mu gudd fan waaye yooyu yëpp jógle fi léegi kon xam ne benn boobu dina ko def bi ko ñaareel mu ëpp ci li koy def ci nit ñi mooy ndoxu siti mu dem ba chronique am taawam muy hémorroïde am tofoom muy yeneen protocole yi war a ñëw soutenir hémorroïde ngelaw ma nga ci biir ak yamay bañ a lekk tudd bokk te mooy ki siti daal ba noppi hémorroïde dal la te doo tàqali ko ak pat ak ñam bu diis mooy protocole yi ñëw jàppale ko ci combat bi parce que déjà moom am na espace bu occupé ba noppi pat yi ñëw dañ koy doole rek kon jàpp naa ne moom it ci gaaf yi la bokk ba ca topp bokk na ci soxna moo koy teg boroom këram te mooy soxna biy dem marché lum jàpp rek ne luy neex ci biir sëy la da koy jël indi muy xeet yi ñu fekk ci biir marché yi jël ko di ko utiliser seen biir kanam ngir jonjante ci ak seen sang ngir ne dañuy yokk seen bànneex mën na la jox 5 minutes ci bànneex mais suba dana la xañ ay weer doo ko gisati kon ndax benn fan bi jar na ko boobaa kan moo ci gaañu ci ñoom ñaar góor mooy gaañu jigéen gaañu parce que yow it jigéen bi koy jëfandikoo dafa am ay fee yu muy def ci yow mooy seetlu ñu koy def ñëpp bu ñu gis seen régal douleur yu métti la ñuy yëg muy métti en même temps ménopause da leen yomb parce que kanam lu ci bokkul bokku ci mais gémmiñ day sofe n'est-ce pas waxuma laa kon alfarj mu di kanam bu boobaa li muy defaat góor mooy fexe
sakaraam muy awraam dafay commencé di nooy parce que sidit yi ñi nga encaissé poisson boo xam ne tàmmuñu ko woon te mooy boo jëloon safara jël mbuus mu tiim safara faaw nga commencé gis mbuus ni mu ruwee pour wane na man ak safara mi ay adversaire lañ malgré moom ndigal la man ndigal la ma fi bàyyi waaye maa ngi moom duñu laale kon safara na dem yoonam ma dem sama yoon góor lam cay gaañoo mooy day yëg ne awraam mi ngi commencé di dellu ginnaaw wala commencé di nooy muy premier acte yi mu lay commencé di def bi koy ñaareel dana dem bay moom góor yëg ne méttitu naq du tàqali ko teg man fekk moom sakara bi li mu aspiré xemti ko bokkut ci moom te faw ovule bi récupéré ko bu ñëwee protocole yi ci biir dañ koy laaj lii fu mu jugee bu ñu xamul fu mu war a placé wu dañ koy yóbbu liste noire déposé ko foofu xaw ma dégg ma wala dégguloo ma su boobaa fekk na fa hémorroïde ou fekk na fa ndoxu siti ak yeneen yi ngay jigéen di jëlee ci marché indi jox la malgré doo ko yëg ndax moom rek lay concerné mais moom mi koy def xarit moo koy digal ou àndandoo ci ne ko lii léegi mooy téye góor mais c'est faux c'est pas vrai yooyu téewul góor ba cay topp bokk na ba koy def moo tax foofu dinaa féliciter Mourchid TV télévision yi ci Sénégal yi ci ëpp bokk ñëpp ay def publicité bouillon ba mu des Mourchid TV kon ay valeur judduwaat na biir Mourchid TV dafa la mës a dëkk nag te du fa jóg ndax ma jox la tey bëy boo ko jëloon tey nga dem jël benn kii bu bouillon def ko ci butéel yëngal ko xool ko bëy boo ko yeewee du tëb xam nga seet li mu la nga xool ko bi ko ñaareel mooy moutarde yii ñu jëfandikoo demal nga ut moutarde pot bu bees du moutarde yëpp nag parce que du ma tudd tur nga am na kudd yoo xam ne soo ko jëlee dugal ci biir moutarde mu fanaan bu xëyee suba day yëbb ñun kukk pour wane ne moom moutarde bi ak kudd bi sax ay adversaire lañ ndax ñoom ñaar liquide yi duñ laalante boobu tamit di jugee ci cin wala ci jigéen dugg ci cin bu yoo fekk ka fa ak bi jigéen di jëfandikoo ci kanamam mais yii yëpp bu daje ci yaramu góor xajul ci góor ñu bëgg la wax ne la yow góor léegi gannaaw 50 ans rek pare nga léegi jigéen mën a pose na mais c'est faux ci norme jigéen mën na dem ba am 80 ans 60 ans di am mais bu dul sax yi mu lay def mooy sa dund du amati sécurité hépatique commencé di judd cancer di judd hémorroïde di judd fibron di judd kyste di judd yii yëpp nag bu ndee ñëw yow nit am nga ci part de responsabilité kon nag yaa ayyuhal mudassir yow nit xum te mooy yàlla dafa bind nit ngir li nelaw sa yaram yow nit nga yee ko te mooy dund nit dafa war a ñoŋ kon nag fa sa yakfikumullahu wa samiul alim nag boo ci pare mu dooloo sa yàlla ba noppi yow nit bi nga war a bàyyi war xel muy afa asibtum annama xalaqnaakum xabasan baxu fi nit laqad xalaqnaa insaana fi kabat tamit muy nit coono kese bawu ko ci àdduna mais njariñ moo tax njariñ nag yaram da ko war a yëg mu am ay njeexantal ci moom sànni ma bàggee ma doxal ci teenu yaay Fatima jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi nii kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ubbee waxtaan wi di ngeen xam ni waxtaan wi dina amati solo lool lii di faiblesse sexuelle dafa bari lool te itam ñi koy dund ñi ngi dund ci anam bu metti lool Serigne bi wax nga yu baree bari ak ya koy sabab tudd nga bu ñuy wax xala des fois nga koy dégg ñu ne diw dañ ko takk xala yan leeral nga ci mën a indi. takk xala mooy bi xew te sama njaboot yi nga xam ne kenn gisu leen jamono bi bu ñuy duma nit rek moom lañ lay dumaatoo jàpp seen bopp ba fan yii rek maa ngi ciy jotee ci ñoom koo xam ne sax jigéen la maa ngi ko gis waaye ma nga taaru lool sol benn genre robe bleu turquoise
ma ngay défilé kat ak façon bu doy waar tax lay ndeysaan ak façon bu doy waar tax dama utal ma kurus gu weex ak kurus gu xonq utal ma ñetti mbaxana boole ko lëyu saraxal ma ko mag bu góor ndax dama commencé war a sëy ne ko fooy sëy si mun ma ci ay gi laa bokk léegi comme ñëpp ndax dafa am données yoo xam ne daawoo ci am lu la leer mais léegi PV yëpp lañ lay jox parce que gis na ne léegi yar nga sa làmmiñ gis na ne tey yar nga sa nopp comme doo publier yenn données yi bàyyi ñu jox la ba mu jox tàkk nga amal sa bopp sutura yàlla la moo tax bu la xala dabee ci na mu yàlla suma boroom ci ay heure laa koy dindi mais kii def xala kan la ba tey jigéen amaat ci part de responsabilité mooy góor comme sang takk benn soxna war a dem uti sa moroom am honnêteté gu toll ni yëgal la ko nga ne ko wifi du connecté wu waxoon naa la ca ginnaaw amoon naa ci benn mag bu baax boo xam ne imaam la woon yoroon ñett soxna bu demee ci kenn ki wifi bi connecté wu bu demee ci ñeneen ñi réseau bi du jàll il y a 2 ans 3 ans bi mu ñëwee fii benn mbokk boole koog man ma ne ko soxna diw parce que parfois ma tudd tur yi nag wax na ko li muy def ci frigo bi na ko dindi sinon wax ko ne ko lu ma yor ci yàlla yéen dinaa ko xëpp ci kawam fa laa yem ak yow ba pare su tëyee wool ma ko mu ñëw mu dem wax ko nee na mu tàcc ko nijaay bi ma tojal sëriñ si dañuy jaxase nit ñi rek mu ne ko baax na bés sàngam danañ ànd ci keneen koo xam ne doy na ma mais ba tey waxu ko sama tur de mu ñëw toog ma ne ko yaa ngi ko liggéey ci xasu ngi gis juróom-ñeenti takk lañ am yaa ngi koy def ci frigo bi te moom saa bu ayee nga dindi ko suul ci biir ànd bi mu yuuxu ne ma wooy doo nit ma ne ko lu may jaral may wax dëgg gannaaw dëgg parce que dafa am loo xam ne mu ko publier ba mu jeexati mais dindi ko parce que yaa ngi lor sa moroomu nawle mun ma su may dem muy dañ soxna ba léegi tey sama xarit la te puut la dëkk ku baax yàlla na yàlla fay ko yiw mu tax yow mu yàlla natt ñu takk la xala solution am na ci na mu yàlla suma borom soobaa bii ñetti takkam laa lay jox naa la bu njëkk da nga naan gis ma jël liquide di ko jox nit mais comme terrain bi léegi boo solee grand boubou ñu sol grand boubou boo solee mantu ñu sol mantu da ngay sol la ko sekk lañ ci ba xam dañuy def ndax xam-xam xàmmee ak ràññee la xam kañ la ak fan la ak naka la nekkul ci yére bi nit di sol kii juróom-ñeenti garab ñoo fi daje ñett dong laa lay jox ne la ba nga xooj mu def 72 heures naanal kaas suba kaas ngoon kaas midi bul tàngal bul def dara juróom-ñeent jàngoro ci biir yaram lay génne ci kàttanu suñu borom te kenn du la attan gaynde pire ngay nekk vainqueur ngay nekk ci kàttanu suñu borom sànni ma baag yi ma doxal ci kàttanu suñu borom. jërëjëf kon nag mbokk téléspectateurs yi kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy ngeen di jàkkaar lool tey ñuy waxtaan ci jafe-jafe bu ñuy tuddee faiblesse sexuelle di néew kàttan indi na ay leeral ci façon yi ci am yëpp ak itam yéen ñoo koy sabab la cay wàllu góor ak la cay wàllu jigéen ak itam yi nga xam ni xëy na rab moom moo koy faral di def sëriñ bi garab gi nga ñu wan nii ndax moom yooyu yëpp lay boole saafara wala dafa am rek fu mu mëne. ñaa la ji nga garab yi toog naa 8 mois di ko recherche benn par benn di ko testé benn par benn ba génn leen dama ne la soo amoon 90 ans laa wax xoojal 72 heures nga naan xool kenn mënul tere mu marché ci kàttanu suñu borom kii ren la
su ma neexoon sunguf laa lay jox mais xam nga léegi da nga gis nit naan garab léegi mu mel nu ko neex nga xëy suba yaay raw glace bari na garab yu bari yu ñu lay jox comprimé lañ koy dëbb jaxase ko ak ñoom man li may wax xam naa ci lu bari comprimé lañ dem dindi pharmacie yi jaxase ko moom dëbb ko pour bañoon génn ci gaam boobu man ma jëloon liquide muy suma bërgo yaa ngi ne ba léegi te bërgo yi tey la wàllu gën a ay xoolal li ñu toll xoolal xam nga kii du bërgo caaxaan mais bërgo yi boo amul benn prix bi ci xaalis mënoo ko laal parce que bouteille bi gën a ndaw la nga koy wecce ko dina ëpp 200 000 yu jëm mooy bërgo bi benn bouteille bu ndaw bi laa wax 223 100 francs moo tax nit naan ko bouteille bu ndaw bi laa wax de léegi ki jamono jàpp fu mu jëm te bërgo bi ba ma ko commencé di liggéey ba léegi ñaata weer ma di ko liggéey mais parfois nga yëg ne garab dañuy ëppante doole ren yi ma topp leen di leen recherche di leen topp ba yëg ne doole bi ci nekk ëpp na ci nit njafaan ci bërgo bi waa noppi waa teg ci soo ko génne yi des tas ko sëriñ kii du nit yii mi def ci nit sax dafa bari mais dama ne nekkal salaamaaleykum jàng yi jeex nekkal boo commencé connecté wu benn yoon doo connecté wu waat wala semaine ba semaine ngay connecté wu te arrangé wu la ñamal nga xool nee la fajar la ñu xëy taajal la ndékki ci kàttanu suñu borom jàmm rek am ci kër gi ren dong la mais nag ay nombre lañ bokkuñu am na ko am droit jël ñetti ren am koo xam ne 6 la war a jël am koo xam ne 9 la war a jël da ngay laaj lan moo waral 9 yi juddu lu tax boo ne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 delluwaat à 0 kon semaine bi ñaata fan la war a nekk 7 la ñu wax lu tax jour lu tax nombre kii dem 10 9 moom la nit war a laaj xew ba pare am na yoo xam ne c'est inconnu mais penc yi moo tëddee noo xam ne da ngay xam ne nga xam ne pat rek di xoole mais garab boo musa naan vainqueur a ngi ni ñamal xol jadd ngay def ci kattanu suñu borom ñaanal nga xool rek sëriñ bi kenn du xam ne wax lépp ci kattanu suñu borom sànni ma baag gi ma doxal waay jërëjëf mu ngoog kon nag mbokku téléspectateurs yeeg internautes yi ñàkkul ni am na ñuy seetaan émission bi te am jafe-jafe bu ni mel wala sax ñu am mbokk mu ko am kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy indil na la solution Serigne bi garab gi naka lañ ci mën a amee da nga koy wecceeku wala faaw nga def consultation ñu seet ndax mënees nga koo jëlam déet ak kan moo ko war a jël itam. waaw garab bii nag am na sax sangatam si sangatam soo koy jëfandikoo weñ yi nga la mën a ànd ak gis nga ko xool leen gis nga 1 2 3 4 5 ans 6 7 8 encore c'est inconnu mbiri du caaxaan de lu bokkul moo tax ma waxoon leen fajaguma woon waaye jamono yi laay commencé faj ci liifantu laa tolloon
lu mu si téye mu jóg ci kàttanu suñu borom. même bu sa ndox néewee doole ban na le mënoo am njaboot c'est faux xanaa day fekk kay fay gi mooy tàng sa loxo waaye am na ay risque nag ndax boo naanee benn fan ñaari fan ñetti fan bul naanati kaas suba kaas ngoon kaas midi parce que liquide bi mu commencé togg day bari sa yaram da ngay yëg sa biir ni mu commencé di métti ak sa naq pour wane la dosage bi dafa am doole da nga koy wàññi yow nit nag yaa xam fi nga toll yow mi ñett yi arrangé jëlal yow mi juróom benn yi arrangé jëlul yow mi neuf yi arrangé jëlal waaye ñi lay seetaan ñoo la gën a xam ne man yoruma lu yomb ñoom ñoo la ko gën a xam di looy topp juróom-ñetti weer di ko topp di consommer gasoil di consommer essence di soobu ci géej gi di neexal suba ngoon guddeeg bëccëg dugg ci xorondom yi guddeeg bëccëg pour neexalaat suuf pour mu yokk la doole sëriñ lu bokkul waay mais dama ne amal 90 ans du marche ñëwal mu marche ci kàttanu yàlla même bu dee jigéen bu ëmb muy tuur noonu la ci amee doole déedéet dafa demaat ba ci jigéen bi nga xam ne du yëg bànneex ci biir néegu sëy ñaa la juróom-ñeenti garab la am boo xam ne am yoo xam ne dañoo am dëkk am yoo duñu am dëkk mais léegi dépensé naa jël sunguf di jox nit ne ko demal nga jëfandikoo ci wala jox la garab ci liquide ne la demal nga jëfandikoo ci parce que parfois da nga koy jox nit su sama mbokk yi nekk côté diaspora yi nit jël si ko xam nga nit ñi léegi dañoo commencé yeewu nag parce que buñ la joxee garab dama tàmm woon la jox garab da nga koy def ci enveloppe mais bari na ñu ngay jox garab ñu ba dañ koy weccee ko lañ sopp garab wala ñu wàññi ko doole ci ndox léegi yow nit da nga dem ba jot garab bi puissance bi wàññeeku fekk or ko di ci mën ki koy jël si la mu ne léegi bi ëpp garantie mooy buñ ko liggéey ba noppi nga jokkoo ak ndaw yi ci kër gi ñu posté la ko DHL mu dem du jaar ci loxo nit direct ñoom man moo gën a daal sama xel jaar ci loxo nit parce que sama loxo càmmoñ bi sax wóolu moom mais bu jaaree ci DHL dem ki ma koy jox moom yabu ma dañuy jàpp ne fii lu fi jógee champion lay nekk ndax ku fi ñëw dimanche tamit boo dee nit boo demee xam ne sëriñ bi cay fàttali ñu bokkul sànni ma baag yi ma doxal ñu dem. mu ngoog macha allah mbokk téléspectateurs yi gis ngeen de émission bi macha allah richati na lool kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy jàngoro ju mu dugg rek da nga naan foofee la gën a mane loolee yàlla moo ko jagleel macha allah yàlla na yàlla barkeel. Serigne bi léeg-léeg dinaa lay dégg ngay wax ndab lu yàqu ndax garab gi moom am na lu ko mën a yàq wala boo ko xasee ba am rek mën na wéy ak yow saa su ne. waaw xam nga garab bii li ko composé yëpp jat la. Kamatara wotunu dini saba yax yu yaa mooy secret yi nga jëlee ci xorondom mooy melentaan bu mag ndax bu la màttee gis nga ni muy safee puissance boobu lay mu am ci biir garab moo tax garab bi am na luy wàññi doole ji waaye du ko yàq yi wàññi doole mooy même bu dul moom góor wul fanaanoo sobe ci kaw lal d'abord ba noppi mooy ak lu temps xat gannaaw ba nga pare songu ba set moom la war a def soxna lem mbalaan ba mu jekk darab changé lalaat beneen mais moo gën a sekk sutura en même temps moo ëpp sécurité ci yow góor lii dong mooy wàññi doole ji bi koy ñaareel mooy même lu mu fekk nga lekk muy liggéey bu bon sa biir yaram barki Muhammad da koy toj ne la nit nopp atum yàlla ba at ñu jeex takk ci kàttanu suma borom dafay deñ mais bu ko neexee dafay ànd rek sangat te laaj sangatam li ci gën a doy war foo tiimee ko xam dara nga dégg mu wax maa jàpp diw maa def diw ngay dox ma dégg sa bopp moo tax dimanche moom rek laa doxal laalu mu beneen garab champion bi dong laa bàyyi mu dem laa ilaha illallah rab yi naan nemb lañ def kenn du jóg jadd yi nemb lañu def jënduma gàncax
su ma neexee fee laay aj kurus gi moo tax sëriñ walaay fajaguma woon ah dégg naa ndeysaan benn mbokk barki dem mënu ma waa sëriñ dama la gis yaa ngi sol benn vax yaa ngi ñuul mu ne ko yàlla xam na ne semaine yi ma génn yëpp dama tënul sax sol lu set wala xama laak di tànn li may sol ma ne ko fuuti yi ba muy ñëw di tourné ci liggéey la ma fekk moo continué noonu tourné émission dem sama yoon parce que pour man li may wax nekku ci yére bi ci bopp bi la nekk xel maa ngi koy enregistré kii wax maa ngi dégg lu fi des même su ma tëjoon di nelaw su ma yee ma tourné émission bi mais ñi may seetaan du yére bi mooy tax ñu gëm ma mais d'abord ngëm gi mooy weesuwut naq dinaa deret wax naa ko barki dem sama benn xarit bu baax ndeysaan def nañ juróom-ñaari at man ak moom musul wax ma moom barki démb maa ngi nekk ci liggéey ci benn xaal rek ma tàkk ci kawam bi mu ñëwee ma woo la ko ñëw ma ne ko dafa am benn feebar bu ne ci man xaw ma feebar la xaw ma feebar la nag waaye xam naa ne mi ngi ci man malgré maa ngi koy xeex ak sama yaram ngir mu dañ mais mënuguma ko mooy dafa am luy nelaw sama yaram bu yeewoo ma ne ko du ma am maîtrise pour mën a téye sama bopp lu ma yor ci yàlla yëndu mën naa la ko xëpp damay pare soo nga xam ne gaañ naa la mais ma ne ko bëriwul li muy faral di yeewu sama yaram nag mais pour mu yeewu sama yaram nit dana ma xoos dëgg-dëgg wala ma mer dëgg-dëgg soo waa dama yëg njaboot ni ñu manifesté woo ma yëg ne man su ma jóg rek ñoom ñu jóg te yàlla xam naa ne ñu ma ànd ak duñ nit te xam naa seen puissance man parfois sax du ma la ñeme ndax parfois ñu may vacciné ñamal ma loo xam ne day doy sëkk ci man mais dama koy dékku rek parce que mooy dosage bi bu ko defee njaq yaa ngi tey jullit am na ci droit chrétien am na ci droit yahud bi am na ci droit yow nit yaa ko fi bàyyi mais góor gu lay wax ne am naa jafe-jafe wàllu sëy ñamal nga xool barki Muhammad laa la wax ñamal nga xool billaahi la ilaaha illa huwa man dama ko liggéey ba pare xam ne liggéey gu ma garab bu mel ni ci wàllu kàttanu góor moo tax actuellement ma ub bërigo yi ne leen toog leen ngeen xaar parce que même ñi ñëw jël si garab dañ lay laaj ne la bu njëkk dañ daan gis numéro 1 ak 2 mais numéro 1 yi ñoo daan 2 yi ñoo daan ànd ak plante bi ci ñu nekk réewu Sénégal mais gis na ne weer bi yëpp 2 bi daan ànd ak plante bi dafa taxaw xaar léegi 1 mooy diriger carte bi ma ne ko mais données yi ñoo changé lu ba ngay ñëw démb da ngaa fekk fii ñu defar ko ba pare démb ma xëy soobu ji géej xëy ñëw ñu ne ma tojaatal suuf yëpp mu wàcc ñun ñoo soxla yaatu dañoo soxla espace parce que fi nekk dañoo xat te demi flexion bi dafa war a gaaw te espace dafa xat ci ñun xaw nga wàccal ñu mala yi ci suuf ndax bu naree taraxis jàpp na ci ñoom suñu borom jàmbaar la de lu na lay jox nit sutura yàlla rek walaay jaayuma walaay bàkkuma waaye am na loo xam ne sante naa ko yaay Fatima parce que gàncax tey mooy daw di mu uy si mais uteetuma gàncax xam-xam mooy daw di uti ku ko fat waaye man sàkku cootituma ko xam-xam moo commencé woon tumuranke ba yëg ne am na ku ko mën a jox loxo ngir mu jóg muy daw ut ku ko fat xam-xam moo commencé woon xiif te mooy lim làmboog di laaj sarax gisatul ku koy def wala liñ lay jox ak li ngay génne day am différence ndax lii joxe xooloo koy def xam-xam daw di utu ji ku ko fat ngir ba du xiifati kon nag ñoom xam-xam yëpp bienvenue moo tax ma ne jàng naa lu baax jàng naa lu bon jàng naa mbaax jàng naa xeex jàng naa changé données yi ci kàttanu sama borom tënk naa rab tënk naa jinne tënk naa rawaxaan te yii yëpp ci kàttanu sama borom mën naa leen a notta duñ jóg kon nag summun bukkumun
humyun fahum nag laa moo tax sama mbokk yi nekk diaspora tey dawal te parfois ñuy am jafe-jafe ci wàllu permis buñ leen arrêté ci kaw tali yi wala ngay tukki ragal sa passeport ou sa benn pièce nit laaj la ko te amoo ci xel mu dal ubbil kayit bi nga yor nga téye garde bala ngay génn sa néeg bu dee jigéen defal ñetti yoon bu dee góor defal juróom-ñaari yoon te mooy kayit bi jàngal fatiha ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga def maxruuf laa la wax de miim la xay ndigal raa waaw xafara wala faa maxruuf bi rek ngay def ñetti yoon àggale bismillahi rahmaani rahim bu axee ci wala daalina nga def summun bukmun umyun fahum laa ne bul àggale yaman ci laa bi rek offrir ko ci papier bi bu dee dañ laa bett laaj la ko nag diggante bi ngay dugalee sa loxo ak fi ngay génnee jàng ko jabu ko sa xol ci summun bukmun umyun fahum am jox ko ci namu yàlla sama borom bu ci bëtam tegam la koy delloowaat bu dee yow muy jéggi tey ragal lu la jam wala ngay génn guddi bañ lu la gaañ xamaa xamramuna xamran xamaa yasibuna inna allaha kaana xafuran rahima offrir sa kanam nga dem da nga yëg ci jàmm wàcc ci jàmm waaye mboolem kuy liggéey ci wàllu kayit document di génn dem ak dikk ñu lay sonal ci kaw tali yaa xam ngay Sénégal wala ngay feneen utiliser nga xool ci kàttanu suñu borom def naa ko xajjee naa li ma mbokk mën na ko sëriñ parfois ñu wax ma document yoo xam ne sax amalati njariñ waaye du ñàkk bu dee yow mi yàlla nattu nga nekk jigéen bu ne si bari na de te ma ko arrêté te ajjuma la moo tax te ñoo ko moom bu dee yow mi yàlla nattu nga nekk soxna tollu ci sëy te yëg ne dañ laa dëj laa wax dëj wala yëg ne umuta jàpp na la ba sang bu ñëw du ñëwaat bàyyil xel lii ma lay wax utal ñaari façon mbaxana yu bokkul solal sa bopp nga jël musóor ci solal ba mu def waxtu nga summi mbaxana bi ak musóor gi yëpp sànni ko ci boobeelu mbalit bu mag mooy kaaf gi ba mag yi sànni ko ci nga yéene ñaan sa borom li muuru woon sa kaw na muuree ko soo noppee utal 101 gros bu weex 101 paquetu biscuit mais biscuit yi bul sotti daggal cat gi rek mais bu ko sotti da ngay dagg cat bi mais bu ko sotti gros bi saraxel ci jàkka 101 paquetu biscuit yi daggal cat yi mais bu ko sotti cat bu ne boole ko ñetti bekk suukar takk ci mbuus sarax ay xale nga yéene ñaan sa borom te mooy xale yu gént gudd laa wax nag mais xale boo xam ne leer na la kii xamagul góor u xamagul jigéen ci kàttanu suma borom bu sa xol sellee du def 41 jours yi yëpp ci biir koor rek lañ ma ko jàngal soriwul sax mais du ma ko sax far jëfandikoo bu compliqué nag yeexal li nelaw sa yaram ma sàkk pexe ci na mu yàlla suma borom xanaa bu nu si doy na bu dee yow mi maam wala ngay yaay te ñoom li leen di sonal yëpp oom yi métti la wala tànk yi métti wala li leen sonal yëpp estomac lay nekk wala ñam guddi du rees utal doomu ànd doomu wax ma doomu taal yi de ànd laa wax de doom bi ciy nekk nga tibb sa loxo benn sotti fii tibb ñaar sotti fii tibb ñett sotti fii offrir ko uff ko ba mu des lu nooy li nga wut kaas def ci tuuti meew utal kaas laa wax def ci tuuti meew
jàng 9 bismillahi rahmaani rahim ufal ci biir kaas bi ñaan yàlla sa borom ne la muccal nga bàyyi ba mu def 2 minutes nga naan jël li des diw sa dënn mu wàcc ci mag bu yor loo lekk guddi du rees fa lay taxawee ci kàttanu suñu borom bu dee tànk yi métti yi nag fa lay tëjee secret bi tey wala doy na utal xottu leket nga def si ñeent yu dëgër yu nit mënul yëy ñeent yu dëgër yu nit mënul yëy ci gémmiñ mboq ma nga ca ñebbe ma nga ca lanti ma nga ca petit pois ma nga ca ak yeneen yi ci soog a topp même bu dee ñebbe na nekk ñeenti façon yu am différence ak mboq bi jaxase ko ba mu jaxasoo nga def lépp ci leket dajaleel sa ñaari tànk nii yéen a ñaan sa borom lalal benn mouchoir wala morceau bu weex nga teg sa tànk mais bul sol dàll nag sotti ci ñebbe bi mu wàcc ak lépp soo paree nga takk ko ci morceau lépp sarax ko jur gi ñu lekk wala nga sànni ci mbalit bu doon pexe fa lay yem ci kàttanu suñu borom mu des xale bi def examen mu des xale bi def examen waaye bii nag damay bañ sama mbokk ustaas yi copier ko di ko jëfandikoo léegi maa ngi koy wax mbokku Mar Mbay ne ko man li ma jaaxal mooy yéen ustaas ñëpp a bind commence fekk mu am benn secret bu ma koy won waaye comme moom it dafa honnête moom yàlla xam ne loo ko mën a bindiloo du laal loo ko joxut waaye loo ko mën a bindiloo lu ci bokkul bokku ci la lay wax maanaam du bind secret gis lii bokku ci mu jëfandikoo ko bokku ci kon nag bii ñi def examen laa koy jox ku ko jëfandikoo te examen tax laa jóg yàlla na borom mi def ci barke waaye bu dee yow mi bind ko maas nag ba ko fi ndax dafa ànd ak sarax moo tax da ngay def alam nasra bind ko laka sadrak xam nga bi indi nga kaaf yi alam nasra laka sadrak wa wadahna anka wisraka alladi anqada dahraka wa rafaxna laka zikraka bul indi ko fi zikraka bi nekk bind fa fulaan muy turu nit yemal foofu rek bindaat alam nasra laka sadrak wa wadaxna anka wisraka alladi anqada dahraka wa rafaxna laka sin kaaf bi bokkut trois bi alalu jaamur la moo tax te daat deel bi deel bu tooy la parce que zikraka la teg ko fa bu ko laal bindee ko na alam nasra bi ba ñett yi mat nga jël turu nit ki dugal foofu ak turu waajuram bu jigéen bu dee jigéen ñett doy na bu dee góor ñeent doy na waaye bu dee baay bu ko bindal doom parce que loola jege du la jariñ sart wat boppam soo noppee saafara bi ñu ko bindee woon ba nopp xooj ko ci butéel bu xëyee ne ut big ut seetu laa wax de moo seetu alalu jinne la taaj ko ci biir show bi duy ndox ba mu digg mais ne ndox bi nekk ndox bu nugg nag nga yëngal ko sotti ci biir jël big bi ub ko dugal ci biir boo songoo ba noppi nag songoo ko fa set big bi bu ko abaleeti bàyyi ko mu fanaanoon ak big bi ñetti fan saa boo songoo big bi fanaanoon ak moom sa bopp nga naay sooy tëdd guddi da nga gis li lay wane sa bopp soo ko xamee boo xëyee defal sarax yi soo ko xamul soo xëyee ba ñetti fan yi mat utal lekket nga def ci fukki jën ak ñaar sarax ko jigéen bu mag nga yéen a ñaan sa yàlla sa borom examen bi na réussir xanaa doy na ndax sànni ma baagi ma doxal. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi waxtaan wi day riche na lool waaye des koy dog ndax waxtu wi jeex na ba teg ay minutes yu bëree bëri da ngeen ñu koy jéggal sëriñ bi xanaa rek ma tëjee ko actualité comme ni ñu koy defee.
sunu mbokk mi di Idrissa Gana Gueye ku ne xam ne ni jamono yi dafa nekk ci ay jafe-jafe laa ko mën a tuddee ndax équipe ba mu nekk di ca football dafa am yu ñu ko doon defloo te diineem nanguwu ko moom itam mu lànk loolee jur na coow lu bari ca réew tugal ya réew mi di Sénégal nag ñépp a mànkoo rek di ko soutenir noo gisee jëf jooju. waaw moom day njiitu réewu Libéria kan la George Weah fan la jógee soo ko nekk njiitu réew ci sport bi mais kon kay sport lu ne nga ci nit mën na ci jógee nekk njiitu réew nit mën na ci jógee nekk leneen mais loolu yëpp yow nit yaa koy togg nag te Idrissa Gana bi wane na ne nekk ndaw du tax a ñàkk jom wane na ne nekk ndaw du teree tamit ñu lay not kon wane na tamit ne buumu njaam ko dog na te yàlla xam na ne acte bu noble la waaye man du ma ko jàppee jafe-jafe parce que nomination laa koy jàppee sama gis-gis la nag xam nga man dama gëm ne àdduna sayaj'alullaahu ba'da usrin yusra maanaam dafa am loo xam ne yàlla bu la ko naree defal faaw nga fay prix bi waa mais ñoom nasaraan yooyu est-ce que bii mooy première fois ñu attaqué jullit yi si leen dëkk kon bu ñu attaqué waate doomu jullit du bett kenn mais laaj bi mooy ki koy bañ ne du ko sol mais daf ci am droit parce que ay waajuram dërëm këfu leen ba amuñu temps pour ñàkk yar seen njaboot ndax buñ parewul woon ci moom su demee ne ay moroomam def la ñuy def mais dafa wane ne waxuma moom de mais ay waajuram tey ñoo am mérite parce que wane na picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf moom liñ ko jàngal ci fii tari na ko kon nag mention spéciale te yàlla xam na ne yàlla du la seetaan ndax borom xol yu sell yëpp dana la defal allahumma sama bopp laa xamal nag mais borom xol yu sell yëpp laa wax dana la defal allahumma nomination lay nekk ci kàttanu suñu borom. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi li ñu war a wax day jeexul waaye waxtu wa jeex na tàkk sëriñ bi lay tàggoog askan wi. barke tey Sénégal rek moom laa yeex Seex Sayid Mouhamadul Moustapha di ñaan yàlla suma borom si dem ba dundal muccal wéral koo am yàlla na raw koo am yàlla na mucc wa maa saalika alaa llaahi bi aziiz wa salaamun aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw. ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko